deg na mu ne bon nanta de salut de est ce que dem wa di force donc lima bu ko wax rek yalla dogal na arama wacc man damaay bañ ben mbecc wacc ci live period yo do gis nga rek do dara nit na comme ñep soit da ngay tok ba régler comme ñoom gis ni ñu def tok régler am classe nit da ngay am classe am personnalité c'est très important ou puisque takal nañ la wujju rek ngay ripi ripi bëgg fatte nit ñi non non mais aw aw kan si mun la do torte lo xam lalu la tan mo sa mic aha kan mo ne kon si live bi mun nga mute sa mic sa mic ne mute sa mic soxna ci nat mu ngi toy clara de clara ci da ko bi yow sara ta jiba deukeram da ko takkal wuju da fa mer bu len ko visé clara mo mo kenn parce que fi la fekk ah wala da fa mer deukeram takkal nako mu djou mais su mere tamen no ram clamé yalla mo gën lan may problème bi wa légui ñu nalé mu nañu participer wala ankay ngo defal dank ngo dañ fay yag ndank rek dama ni clara mo dañ fay yag mais ma ngi won ci souf di len deglu wa wa ngo meñu rek ñu wax ci ci ni mo ko bari ñu jox la tara te damay wacc mo ko ben affaire gisoo ñu takkal la wuccu jaru ngay def yi ngay def gënul miss yaay gënul ni mais clara video yi muy def du lu bes clara ni la mësa mem wa legui rek bu ñu takkalé wuccu rek wallahi clara ni la mësa mem daw ma sarata wuy ma neen waxante deug sarata clara dafa gëna ëppal Non, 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 ak di dugg ko genn di sinap ak di tek ay som di sinap ak di fete wat mariage am di ko sinap ba daw daw heure bi dem na fi kaolack dem trele gi yaay doora ga yobou ay fleur yobou fa ay million yobou fa ay or yobou fa jama ni la musa men bu nekké paris ni la men même gama ko setan daw bi mu yobbo ñom ndey ndjay paris ni la doon def di sañ sa ay jere clara musta am wujju nak mu ngi doga am wujju nak musul am wujju ni def ni ci sinabam non la menon ci sinabam c'est pas parce que wujju gëna ko ni def ni sara ta dafa gëna yok de goma de ah sara ta li dafa mënon na ñak gis nga li dafa mënon na ñak parce que gis nga nek bokku jëkkeur ça veut pas dire guerre ça veut pas dire xex man fima doon commencer rek pour wax moy ni na len yeen ñepp jox la len sen wati wati yalla dogal na ma musa deuk veden magra ki ñu dend ben kër sa arrivé même jour ñu and ñu balé ji parce que anniversaire am la won xalé la bu am yar xalé la bu am teggin xalé la bo xamanteni xola elle a une innocence gentillesse tu ne peux pas l'imaginer muno ko nat xalé bu réglé elle a eu des blessures elle a eu un passé difficile nek xalé bu ndaw bëggante ak nit ay wax tax ba sey bobu dem elle a le droit di sey mune man duma ko publier amna droit di sey mune mom bu ko siwal wala mune mom da koy neub au début amna ci droit lolou momam la viwam la lolou viwam la ken waxul fine ku gor ki mo bëggon na bu wala nangam jeun say jigen yow bo amé ben popularité bi yaadul bëgg sey mbir genn ci biti parce que ku nek da ci wax ku la wara yeb yeb la ku xamanteni bo dajé ak mom ci mbéd mi du la tuddu du la tan sax mu commencé bëgg la ñëw ci sa digg bokk bi mais fi amna ay message yo xamni xalé jigéen dañ ko wara bayyi ay du jaay ay man sama téré lima la yor duma la ci may nangam nangam ça valait pas la peine en fait mom dafa ñëw fekk ci wujjam dem ba nek mom kan jundum ki nak moko fekk ci mais na rafet kep ko ci wax wax ci jamm parce que ño bokku jeuker liñu bokko ñom ñaar liñu bok ñun bokku ñu ko ñom jeuker lañu bok te ñom mën nañu dem ba nek ben ba jubo da fay metti nak parce que jeuker bi nga am mu tak la ci faratas yalla ak sunu muhammad ngen di sey ngen di and ngen nek ben mu nek sa jumo fu ne ngen dem fa lu ne ngen def ko lu ci way di wax na rafet buñ la takalé wuju di la bayé ci lal bi di dem fanani fenen bu ko nexé mom xeyna amna lu mu wax ak jëkëram pour bu jëkëram bañ ko génné wala jëkëram bañ affiché ndaw si mais quant à que
li raki def ni bu ko nekhone sax mu tok ci sey bi 10 ans du ko def mais Sénégal légui daño bëgg suñ la také obligation la pour yow nga publier ko wala nga partager ko wala yeen say chat sax baxul ñaata sey ño fi chat tas ci ay lam ak ay ay chat ak yenen ak yenen allo ngo mais il faut pas que quoi té clair rek ci bopam dem na ben interview ñena mom sey bi bima amé mom mo préféré tak nañ ko normal man xamna rek mo tax ma waxé ni ma waxé man xamna rek j'ai son numéro de téléphone am na mo préféré mo nopp parce que xamna ni Sénégal mo li la don bañ kat ci la don bañ ñene Sénégal bi limu passé limu passé gis nga nit amna sa passé lu muy def ci yow da ngay am blessure té xol xalé la ba paré dafa am innocence gentillesse lool la koy waxé mom defante bi ñuko duggal mom la doon bañ defante bi la doon bañ defante na defante bu am classe defal na fa defante bu am mana defante na defante bu am fulak fayda